mbokki Sénégal njàkkare jaaxara jeex na ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew ñi gën koo xam ci góor kàttan baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk kër gi di ndeex saay su nekk jëfandikool garab gii di góor kàttan am ko lu yomb la numéro téléphone 77 734 26 67 77 645 03 69 góor kàttan moo fi nekk. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangélique yi képp koo xamante ni mi ngi soqeekoo ci suñu maam Adam ñu ngi lay nuyu fañ leen daan nuyoo di am mbégte ak xol bu sedd lool Pape Niang social wax dëgg yàlla di bàyyu triplé yi wax dëgg yàlla di dox ay jéego jëm ci fépp foo xamante ni rek triplé judd na fa ci Sénégal daañu dox yëkkati sunu tànk taal sunu oto lu mu sori danaa dem ànd ak sama équipe bii may àndal wax dëgg yàlla mention spéciale ñu nekk ñoo xamante ni maanaam bu ñu sonnee sax du ñu noppalu jiital ci Baye Sawru teg ci Baye Wuri Ba teg ci ki nga xam ne mooy Pape Mbaye Baye Ahmed Sougou Baye Mbaye Kanji yaa Adama Sène macha allah. Baye Assène ma di leen bëggee bu baax a baax fu ma jógee rek jóg nañ tey nag man damaa yéemu man Pape Niang li ma yéem donte ni eggaguma ci dëkk bi ma jëm xool leen sama oto bi dama daw lu may gën di daw tali bi di gën a xonq lu may gën a daw àll bi di gën a xonq dëkk bu ma romb laajte dëkk bi ma jëm ñu ni ma boo rombee dëkk bi tàllalal ba tali bi jeex léegi man damaa laaj sama bopp man tali bi kañ lay jeex daw naa lu ëpp fukki kilomètre ci rang-rang bi te ba tey mënumaa yegg ci dëkk bi ma jëm mu doon lu yéeme doon loo xamante ni wax dëgg yàlla suñ borom mu doon loo xamante ni suñ borom daal kenn ku nekk ci ñun war ngaa gën a yéemuwaat ci yàlla rawatina ñi nga xamante ni suñ borom dénku leen bant rawatina ñi nga xamante ni sunu borom dénku leen njaboot rawatina ñi nga xamante ni tamit sunu borom dénk na leen njaboot ba noppi njaboot gi nekk ci hôpital yi di am ay feebar wala ñuy am ay malformation wala ñuy am ay handicap ba dem ba dañuy jaaxal sax seeni waajur waaye fii nga xamante ni fii laa nekk man sax xaw ma àll bii nu mu tudd waaye ba léegi eggaguñ fi ñu jëm benn soxna moo fa am ay triplé waaye ñoom tamit mu mel ni daal ba ma dalee tourner ay kaawu triplé ba léegi yaakaar naa kaa bu gën a metti kaa bii ñu jëm musuma koo tourner mettit woo xamante ni àll bi ak mbooya gi donte ni àggaguñ ci dëkk bi xam naa ni dese nañu ay kilomètres yu bari waaye ñu ànd ak Pape Niang social di woo bonne volonté yi di woo jaamukatu yàlla yi may ñaan yàlla suñu borom képp ku nar a jël sa ñaq tàbbal ko ci xale yi yàlla na nga doon ku yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbar yàlla na nga gudd fan lool te ànd ak wér yàlla na la yàlla sàmm sa njaboot aaral la boppam làq la fu yàq yeggul
loolu daal maa ngi koy ñaanal képp koo xamante ni namm naa yëkkati ñaqam muy dërëm muy téeméer muy lu ay am jàppale ko yaayi triplé yii te jëmmi yàlla tax wax dëgg yàlla man nag jaaxle naa lool ndax àll kaañ bii nga xamante ni wax dëgg yàlla maa ngi dem boobu ba léegi àggaguma fi ma jëm waaye bu yoon jeexul waaxisul di jeex danañu egg ca dëkk ba xool ban tolluwaay la ñu am ñoom ak seeni doom triplé yi nga xamante ni ñoo fa judd nag jot nañ for nañ ci weewu bëy ñu xamal ñu ni ñaari jigéen la ak benn góor wax dëgg yàlla loolu moom moo dal ki nga xamante ni moom moo di soxna Bintu Ngom wax dëgg yàlla moom tamit suñu borom loolu la ko may tey jii nag wax dëgg yàlla ñu ngi dem ci dëkk ba am na ay bagage yoo xamante ni indil nañ ko di jaajëfal ak jaaraamal wax dëgg yàlla waa Touba Belel boutique ñoom soxna Soda Gueye ak képp koo xamante ni rek ma nga foofu sama doom Baye Fadel Niang bu Dakar ba social ni ma Baye Pape ma ne ko waaw mu ni ma waa Touba Belel boutique wax dëgg yàlla xam naa ni ameel nga leen njukkal ndax kaa bu ma teg loxo rek muy ay triplé boo xoolee ca biir kaa ba di nga leen ci gis ñu feeñ ci lool kon ànd taxawuñu Wéridi TV la solution des personnes diminues ñu daal di doxaat ay kilomètres ngir àgg ca dëkk ba jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki ami internet yi nga xamante ni yéenay topp Pape Niang social moo xam ci YouTube bi la moo xam ci TikTok bi la moo xam fu ngeen ñu mënti topp maa ngi sàkku ci yéen te yàlla rek tax vidéo bi képp koo xamante ni seetaan nga ko su la yàlla dénkul loo ci mën a def maa ngi sàkku ci yow nga partager vidéo bi te yàlla rek tax ndax képp ku lebal yàlla mbaax képp ku tax sa moroomum jaam def lu baax te naroon a jël alalam yóbbu ko ci lu yàlla gërëmul nga won ko vidéo soxna si ba mu soppi def ba mu naroon a def ci lu yàlla gërëmul ba tax mu jël xéwalam googu jàppale ko soxna si te yàlla rek tax maa ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla na la yàlla fay wax dëgg yàlla metti na lool dëkk bii ñu ñëw gis ngeen ko comme ni ma ko waxee sànq dañoo daw ci àll bi ba sonn dëkk bu ñu laajte rek ñu ne ñu des na ay dëkk bu ñu laajtee ñu ne ñu des na ay dëkk ba ni nga xamante ni noonu la yàlla suñu borom dogalee ñu egsi ci dëkk bi soxna si na nga def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. nan nga tudd. Fat Thiam. Fat Thiam ñaata at nga am. man am naa ñaar fukki at ak fanweeri at ak ñett. fanweeri at ak ñett. xale yi bis bi nga xamante ni dem nga hôpital ñu xamal ni la da ngaa ëmb ñetti seex keroog lan nga yëg. keroog metti rek may xalaat ne ñetti seex yi bu ñu juddoo xaw ma fan laa ko yore ak nan laa ko yore
na sama jëkkër amul yoru sosul ci kenn amul kenn ku ko dimbali ndax baayam dundul. avant ngay am doom ndax nii nga tolloon. waa nii laa tolloon moom damaa tuuti woon. mosoo am yaram. déedéet. moom waaye dafa mel ni bi nga amee doom da ngaa gën a jeex. damaa gën a jeex waa. lan moo waral nga jeex. xanaa nàmpal bi ak xalaat yi. waaw. ndax mën nga ñoo dikkal ci lan ak lan ngay xalaat. di xalaat lu bëree bëri rek. fàttali ñu ci tuuti. di xalaat sama jëkkër. liggéey bi mi liggéey da amul doole. amul ku ko dimbali amul ku ko jàppale. di xalaat ñii kan moo leen yor ak kan mooy jàpp ci kii bi ci liggéey bi. sa jëkkër lan lay liggéey. moom ay téléphone la yor. ay téléphone lay jaay. macha allah moom solo. xale yi lan la ñuy jooy. ñoom xam naa xiif. xale yi kañ lañ judd. ñoom juddu nañ presque ñaari weer rek. waxoo ma lool de ñaari weer la xale yi am. waa ñaari weer waa. déedéet xoolaatal bu baax li nga wax xale yii nga xamante ni boo xoolee bébé yi nga xamante ni ca laa jóge rek bërki démb ñuy ay xale yoo xam ne fukki fan ak ñaar la ñu am ci kaw suuf ñoom ñoo ëpp xale yii ma tiim yàlla suñ borom seede na li may wax nii allahu akbar ci yàlla suñ borom moo mën a nattu ab jaamam yàlla suñ borom mooy xool li ko neex ni ma koy waxee ci jamono bu nekk ñi ko bëgg te amuñu ko bari nañ waaye boo seetloo ñi ko sunu borom di jox sax amaana du nu mën a yor seen bopp bay yor xale yi waaye ma jàpp ni fépp fu Pape Niang social dem am naa njort bu rafet ci bonne volonté yi am naa njort bu rafet ci jaamukatu yàlla yi am naa njort bu rafet ci ñi nga xamante ni ñoom la sunu borom tàggat seeni xol te dimbale ab jaam rek ñor leen te yàlla rek tax wax dëgg yàlla ñu ngi may bàyyi xel te am naa yaakaar ci ni soxna si dinañu ko jàppale tey fii nga xamante ni fi la ñu la fekk tey nan ngay naxee xale yi bu ñëpp dee jooy. xanaa damay nax kii ba mu sonn ma noppee ma nax ki ji des. allahu akbar. ma naxee ba sonn ñuy jooy ma woo xale yi ñëw bootal ma. su ma gisul xale yi ma jël benn bi biberon bi saxal benn bi ween bi benn bi ma teeku. allahu akbar. nee na su ma fekkente ni xale yaa ngi jooy damay jël kenn ki jox ko benn biberon bi jël kenn ki jox ko ween bi waaye jël ki ci des téye ko di ko nax mu mel ni tey kër gii ma nekk nii jafe-jafe yi bari na ndax boo leen déggee soxna si nee na xale yi bañ juddee ba léegi def na tey ñaari weer tuddaguñu leen wala boog dañoo tufli ci seeni nopp waaye tur bi génnagul ndax li koy génne nekku fi muy doom ju ci nekk war nañ koo rayal benn gàtt ana kan mooy jaamu yàlla ci xale yi ana kan mooy fexe xale yi ñu tuural leen deret ngir ëllëg buñ màggee ñu bañ leen koo xase rawatina ñu dëkk ci këru famille ñi nga xamante ni fekke nañ xale yi ba ñuy judd ëllëg mën na ñoo jàppanteeg seen yaay xale yi tàmbalee xàmmee ñu xasee leen ko ni leen yéen bi ngeen juddoo kenn rayalu leen deret kenn tuuralu leen deret mu nekk ci ñoom xas woo xamante ni kenn xamul fan lay faye te seen papa mënul fi mu toll nii ma nga ca dëkk ba di lijjanti bëggoon na ñëw sax waaye amul paas bu ko indi loolee tax assisté wu ko waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan waaye yéen ñi nga xamante ni yéen ay jaamukatu yàlla yi yéen ñi nga xamante ni yéen ay sàkkukatu ngërmande yàlla yi seexi yàlla yaa ngi yalwaan seexi yàlla yaa ngi yalwaan tey soxna si ak dëkk bii mu nekk ni mu soree àll bu soree sori tey balaa muy génn dëkk bii rek naan day dem di faju ji bu duggul sareet yaakaar naa du am lu mu faye oto bu ko génne dëkk bi ndax ñun ñi ñëw ci dëkk bi xam nañ ni dëkk bi soree te yaakaar naa pour nga am moyen boo xamante ni moo lay génne dem hôpital ndax yaa ngi faju normal. ba mu jógee hôpital ba léegi dellu ma. bañ la opéré ak léegi ba xale yi juddoo ba léegi delluwoo hôpital. déedéet. lan moo tax delluwoo hôpital. ñàkk xaalis. ndax xam nga ni loolu baaxul ci yow. déedéet. allahu akbar. tey lan. may dox sax damay sëgg. allahu akbar. ndax mënuma dox normal. allahu akbar. tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy borom xol yu laab yi ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu yàlla yi ñi nga xamante ni ñooy borom yërmande yi tey lan nga leen di wax ci ñu jàppale la ci njaboot gi te yàlla rek tax lan mooy li nga leen di wax. xanaa ñu jàppale ma ci lépp ku ma ci dimbale rek laa bëgg ak ku ma jàppale ak ku jàppale seen papa ak samay waajur ku ma jàppale rek laa bëgg. tey nga jàpp ni xale yi lan lañ soxla fi mu toll nii.
soxla lañ meew soxla nañ kuus soxla lañ lépp lañ soxla. san lépp lañ soxla ku nu mën a jàppale rek nga jàppale ndax ku dugg fii xam nga ni moos xam nga ni dara nekku fi. mbokki Sénégal njàkkare jaaxle jeex na ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew ñi gën koo xam ci góor kàttan baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw àgg képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk kër gi di ndeex saay su nekk jëfandikool garab gii di góor kàttan am ko lu yomb la numéro téléphone 77 734 26 67 77 645 03 69 góor kàttan moo fi nekk. xam nga ni dara nekku fi. buñ sañoon daal ñu jàppale ñu. bu ñu sañoon ñu jàppale ñu te yàlla rekk tax mooy kàddu yi nga xamante ni moom la soxna si yëkkati ndax moom day man néeg bii ma toog tàng naa jër ba léegi maa ngi fomp ndaxu tàngoor xale yi juddoo ci néeg bii ventilateur tiimu leen du làmp du ngelaw du dara allahu akbar sunu borom moo yéeme waaye saay su nekk rek ku mënti doon ak foo mënti nekk na nga saxal ci sa kàllaama alhamdulilahi rabbil alamin jàmm lu mu mënti am na ko sante yàlla bu dee feebar la yàlla teg del wax alhamdulilah bu fekkente ni nattu la yàlla teg del wax alhamdulilah donte ni yàlla dalaa may alal sax del wax alhamdulilah xam ne loo am rek am na ku ko ñàkk te mu ngi koy muñaale ngir jëmmi boroomam ñun de dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin mi nga xamante ne sunu boroom dinañu yóbbu ci àll bu nekk dëkk bu nekk fii ba Fuuta suñ ma ci woowee ci ay triplé dinaa taal sama oto dem te jëmmi yàlla rek tax dajal leen ndimbal te yàlla tax soxna si lii nga xamante ni defal nañ ko sëñ Fallou Kébé ak njabootam li nga xamante ni defal nañ ko soxna Bintu Ngom ak njabootam li nga xamante ni defal nañ ko Lobe Top ak njabootam li nga xamante ni defal nañ ko Cheikh Ndiaye ak njabootam li nga xamante ni defal nañ ko Cheikhi Mami Diawara yi nga xamante ni seen wayjur bu jigéen bi ñu juddoo ci la génn àdduna li nga xamante ni defal nañ ko Babacar Sey Babacar Bey ak njabootam loolee lay sàkku ci yéen bonne volonté yi loolee lay sàkku ci yéen defkatu lu baax yi te yàlla rekk tax fu ngeen ñu mënti woo xam naa ni ñëw ci dëkk bii de du yomb ndax bari na ñoo xamante ni su ma duggalee kaa damay gis ni dañuy bëgg a dem seeti kaa bi waaye kaa bii day ubbil nañ leen bunt yi képp ku ko bëgg a seet si day wax dëgg yàlla gëm naa ni da nga daj ay coono pour nga yegg si fii Pape Niang lantinoor la du tëye diw tekkiwul ni nag Pape Niang tekkiwul ni Pape Niang amul sutura déedéet xéewal gi ñu jaami yàlla yi di jox ngir mu jëm ci ab jaamub yàlla mënuñu koo def ci lu dul jaamu yàlla ba mu jëm dërëm bu gën a ndaw luñ ko laal ci xaalis bi danoo yor sunuy liggéey di xëy di ci nekk waaye lu ñu jàpp bañ woo ñu ci ay triplé dañ koy bàyyi ñëw ci ñoom ngir ñu dimbali leen te yàlla rek tax képp koo xamante ni am nga meew wala nga am couche wala nga am sax ay sànke allahu akbar waaye man Pape Niang bi may ñëwuma ak loxoy neen ndax man fu ma dem rek jaami yàlla yi nga xamante ni ñoom laa fay fekk dinañ am yaakaar guñ yaakaar yàlla waaye may ñaan yàlla suñ borom mu tàggatal ma ay jaami yàlla yu yàlla gërëm démb rek ci TikTok bi laa nekk di leen yëgal ni maa ngi dem ginnaaw xombal ci benn dëkk bu sori ci ay triplé ma ne leen kan mooy jaayanteeg yàlla sa ñaq njëkk a tàbbi ci xale yi te yàlla tax mu mel ni waa TikTok bi am na ci ay jaami yàlla yoo xamante ni jox nañ ma lu tolloog $2,000 ak $1,000 waaye li nga xamante ni moo koy mottali $10,000 maa koy mottali te yàlla tax ngir ñu taxawu soxna si te yàlla tax mu mel ni yamuñu ci loolu waaye waa Touba Belel boutique wax dëgg yàlla soxna Daba Gueye mu sell mi soxna Daba Gueye mu baax mi soxna Daba Gueye
nekk nit koo xamante ni cas triplé bu ma dem dana jël ñaqam tàbbal ci wax dëgg yàlla soxna Daba yal na yàlla gërëm la yal na yàlla fay la Touba Belel boutique yal na doon entreprise ba sénégalais yu baree bari di xëy di ci liggéey di am lu ñu yóbbul seenu njaboot ndax bari na ñoo xamante ni ñu ngeek ay liggéey waaye day wax dëgg yàlla doo leen gis mukk ñu def social wala boog bu ñuy def social dañuy dem ca xew ya wala ñuy dem ca Sorano ya wala ñuy dem ca grand théâtre ya di battre seen alal yow mi dem ci grand théâtre di battre sa alal di ko yàq xanaa gisoo njaboot gii yàlla dénk ko ñetti bant ñoom ñëpp ñu bokk benn bis buñ judd lu ñu lekk sax amuñu ko amuñu sax couche lan lañ leen di coucher agar lay xotti di leen ko coucher ba tey xale yi kenn tudd leen waaye waa Touba Belel boutique ni ma sëñ Pape dinañ solal xale yi dinañ leen jox li nga xamante ni moom mooy ay sànke waaye ñaari sànke rek la wax dëgg yàlla mu des kenn ku góor ki kon nag ana yéen defkatu lu baax yi xaaral ma ànd ak sama gars yi dem ca oto ba àndil soxna si li nga xamante ni moom la ko jaami yàlla yi jox dellu di santaat yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni waa ami TikTok bi nga xamante ni ñoo abonné ci page Pape Niang Social dëgg yàlla démb rek bi ma defee vidéo 3 minutes di leen wax ni maa ngi fas yéene dem ci ay triplé gisaguñ ko su leen neexoon ñu bañ ko gëm su leen neexoon ñu bañ ci def seen ñaq waaye ñoom ñoo yëkkati wax dëgg yàlla lu tollook juróom-ñaari junni ak juróom-benn téeméer teg ko ci sama loxo wax dëgg yàlla ba tax ma mottali ko ba mu doon fukki junni ma fas yéene koo jox soxna si waaye di beral kàddu yi cant ak ngërëm di wax ni képp koo xamante ni am na doom képp koo xamante ni tuddee nañ ko doom képp koo xamante ni am na xew képp koo xamante ni daal day yëngu ci wàllu xale te yàlla dénk ko bul tiit bul ragal bul sonn demal fële ci HLM Touba Belel boutique Touba Belel boutique wax dëgg yàlla li nuy jaay ci lu jëm ci bambinerie wax dëgg yàlla boo fa duggee doo seeti leneen te lépp loo soxla boo fa duggee sa xol day sedd lool wax dëgg yàlla waa Touba Belel boutique nekk foofu ci diwaanu HLM képp koo xamante ni bëgg nga leen a jot dañoo am sax ay livreur yoo xamante ni tey mën ngaa toog rek ni leen li ma bëgg rek mooy dama am bébé boo xamante ni mi ngi soog a judd mun nañ la jaay ba durant ba bébé bi di am 1 an dootoo dem fenn di wëri yëre te dañ la koy defal yëre yi dara du ci ëppante te fii ak bébé baa ngi màgg di dem wax dëgg yàlla loolu day gën a taw féexee te Touba Belel boutique daal wax dëgg yàlla dañoo noppal askan wi ndax wax dëgg yàlla boo demee ci marché yi nar a jënd ay babette nar a jënd ay sànke da ngay mujj sax affolé ba nga sonn waaye Touba Belel boutique boo leen woowee rek ci numéro 77 696 12 64 di nga jot soxna Daba bu la neexee nga woo ki nga xam ni mooy Seydina Omar ci numéro 77 911 94 40 boo leen woowee incha allah lépp loo soxla lu jëm ci wàllu xale ba keroog muy majeur wax dëgg yàlla am na fa bu ngeen fa duggee seen xol dina sedd bu leen neexee da ngeen di woote rek commandé ñu daal di leen di defaral valise boo xamante ni bu ngeen ko ubbee da ngeen ci am satisfaction loolu ab buntu la ci woon rek ngir delloo ko njukkal waaye di sant bu baax a baax waa seen aso
seen asso nekk benn association boo xamante ni bitim réew lañ nekk ñoom tamit triplé yu may dem léegi nee nañ ma Pape Niang léegi fas nañ yéene triplé yooyu dem dinañ ci jéem a jàpp ñun tamit donte ni couche la dinañ ci jàpp wala meew dinañ ci jàpp ngir dimbali leen ñu ni Pape Niang lii dañ koo yéex a am ndax wax dëgg yàlla yàgg nañuy jël suñu xaalis di ko dimbalee ay jaam te ndimbal gi sax ña ko tax a jóg duñu ko gis du àgg ci ñoom waaye gis nañ liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def adduna bi Sénégal yëpp di la ci kontaane wax dëgg yàlla tey comme ni ma koy waxee tey man Pape Niang li may jot ci ay ordonnance rek gëm naa ne ministère de la santé duñ ko jot ndax li ma nekk visible ci réseaux sociaux yi ba pare ñëpp jàpp ne ay milliardaire la déedéet man Pape Niang collecteur social la damay collecté ci réseaux sociaux yi di dem di ko dimbalee néew ju doole yi te yàlla rek tax kon maa ngi leen di sant di leen gërëm fas yéene yëkkati fukki junni yi teg ko ci loxo soxna si nga xamante ni koo xamante ni dafa am doom ñu césarienne ko ba mu génnee hôpital keroog ba mu accouché la gëj hôpital xam ngeen ni yéen ñi koy seetaan xam ngeen ni loolu wóorul benn yoon war na faju góom bi ba tey wéragul te wax dëgg yàlla taxawaay bi mu am biñ ko war a taxawoo daanaka taxaw wuñ ko di wax ni képp koo xamante ni daal bëgg ngaa jàppale soxna si numéro baa ngi noonu ci bande écran bi te yàlla rek tax bul xeeb sa dërëm bul yem sa dara ku am matelas wooteel ku am lal wooteel ku am couche wooteel ku am sax moom ay yére ngir moom ku am ay vitamine ngir moom xool leen ko ni mu jeexee ba pare uuf ñetti doomam fas yéene ànd ak ñoom rek muy neex muy naqari mu fas yéene nangu dogalub suñu borom bi xam ne yàlla romb na téeméeri junniy nit mayu leen doom mu ñëw romb téeméeri junniy dëkk ba ñëw ci dëkk bi daal di koy jébbal njaboot gi mu nar a dund ak ñoom nag ci métit waaye gëm naa ne ak yéen bonne volonté yi bu ngeen ci jàppee lépp yemb soxna si bisimilah ñaari junni ñeenti junni juróom benn junni juróom ñetti junni fukki junni te yàlla rek tax kan mooy jaayanteeg yàlla tey ñi nga xamante ni ñoo la defal lii te yàlla rek tax lan mooy li nga xamante ni moom nga leen di wax. di leen sant di leen gërëm buñ bëgg a yegg yàlla na fa yàlla yeggal. mbaa tey di nga dem hôpital. dinaa dem hôpital waa. saytuwaat sa wér gu yaram. waa. yan métit moom ngay sentir ni moo la dal ci sa yaram ba tey. yaram bi di métti rek opération bi wéragul lépp mooy métti ndax mooy dox sax damay sëgg ndax mënaguma siggi normal ndax nga dem hôpital moo amee doom laa fa mujjoon. xale yi ndax ñoom ñi ngi dem hôpital ñoom tamit ñuy saytu seen wér gu yaram. ñoom demaguñ hôpital. allahu akbar ñaari weer la xale yi am bañ juddoo ba léegi demuñu hôpital te war nañ leen di defal ay ñàkk seen yaay war nañ saytu wér gu yaramam ana kan mooy jaamu yàlla ci soxna si te yàlla rek tax fu ay mënti nekk loo am boo ñu woowee ñu tal suñu oto dem jëli ko fu ay mënti nekk loo am te yéene ko soxna si daañu taal suñu oto dem jëli ko andil ko fii ci dëkk bi lu mu sori nañu xam ne rek bàmmee la ko gën a sori te jaami yàlla yaa ngi fay dem ànd taxawu ñu Wéradi TV la solution des personnes diminues jërë ngeen jëf.